aja merci beaucoup mbokk yi jërë ngeen def ñu ngi arène nationale tey Jogomaay ak Caat Jogomaay ak Caat acca ba léegi ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi diggante Jogomaay ak Caat ba léegi Caatu Pambaay ak Jogomaay tey journée Bamba Faye production ndeysaan premier combat de la soirée bi wóop sigil na ko waa lii lan la yow mais lii lan la yow yi dee la ilaha illallah waa yow xanaa kii tafaati na ko yónni waaye lii lan la cokor leen way samba waa yow lii neexul la ilaha illallah waa lii neexul yi mbay waa lii neexul combat baa ngi noonu mais bi combat day wane yoona Jogomaay Caatu Pambaay ndeysaan combat baa ngi noonu ci digg géew bi muy premier combat de la soirée mbokk yi jërë ngeen jëf acca mu ngi noonu ndeysaan Jogomaay ba léegi ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi Jogomaay lan mooy xew arbitre atte na leen waaye sa ñoom du ñu am ay avertissement rek nag taa bi jeex na Khalifa nee na taa bi jeex na dañuy waaye Lac Rose Jackson birima ma ca benn baat ba ma ne ko birima ma ca benn baat ba kenn du makkan mbeng ci mim réew boole wu dara ki wax dama ne bu nit ñi wax del liggéey moo am sens mam jaara boo fi directeur bi non la ilaha illallah li ma koy bëgg tey damay liiru waaye ne naa la bu nit ñi war di wax del liggéey Caata ngi noonu Caata ngay mel ni koy dox ci kaw te dox ci kaw combat baa ngi noonu Caatu Pambaay mbër may bëre indi na mbër loolu laa la wax dama leen am na mbër muy bëre acca mu ngi noonu ndeysaan premier combat de la soirée ci biir géew bi ne Bamba Faye Bamba production Abdou Gueye moo cay bëree nekk ci Falaye Baldé mu ngi noonu ndeysaan borom lamb ji ni mel moo tax dara am du yomb borom lamb ji foo ko fekk day ñàngal moo tax nag dara am du yomb ñàngal yee tax ma reetaan ñu ne ma tey mu ngi ree loolu dala ma wax jógal net na borom lamb Gora gi Jules Baldé indee ñu nii Abdou. waaw. acca mu ngi noonu. acca mu ngi ñoom ñaar a ngi leen ko. ndeysaan. combat tey bi la tuddee Njaxat ak Aïda wala combat suba bi. combat tey bi mooy Njaxat ak Aïda wala combat suba bi.
laaw laaw mbéj daw na jëli ko wetu na lan mooy xew ba mbax na ko koŋ lu ma gëj a gis koŋ bañ na de jàpp na ngeen ñi waaye yow ñii lu leen dal man lii duma ko reporté di mara naan Jogomaay ak Caat lii luy def lan la ndeysaan mboot na ko lan mooy xew arbitre boo bàyyi dàq na leen mais combat bi neex na de waaw dañoo war a xeex samp jaaga am jóob joxal njaay ji mel ni rangu ndox ñàkk ardo war a am liggéey mais lii vraiment waaye nee naa la suba di le 3 Albourakh Events am na face à face diggante Eumeu Sène Sa Thiès billaay ndeysaan Jax production nee naa la kooku bu lip simple toogee rek moom am na ci pas de responsabilité cey Jax noo bés la mën Jax waay jàmbaar gi ndaanaan bi nee naa la suba moo woote de waaye suba tamit dañuy ñëwaat fii ci arène nationale ma ànd ceeg sama doom ji Bamba Faye mu woowaat ñu suba fii ci arène nationale mais combat bi yàgg na mais neex na le waaye koŋ waaye mais koŋ bi pour lan la yaay man de ba ma gëjee gis koŋ daa yàgg waaw ki am na 3 ki am benn non ci avertissement la nar a jeex bu ñu bëree wula ay avertissement moom bëgguma ko fi bu leen ma ko indil de lan la non prolongation du am de du am avertissement la koy daane